Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. xëy na bu làmb ji jaxasoo dina am ku mu bëree mais man gisuma ko ah bu ngeen gis ngeen ko ngeen wax ko. xoolal nañ ko pare ndax. Eumeu Sène Zarko Sa Thiès. revanche ba waaw parce que Zarko Sa Thiès kii daan na ko. non Eumeu Sène daan na Zarko daan na Sa Thiès n'est-ce pas am na ci moom victoire. léegi Sa Thiès daan Zarko ñett ñooñu daal combat la waaw. beneen question bi. waaw Franc Ama Baldé tey. dem nañu bay laalante bay xeex signature ba fa la yam mosoo gis lu mel nii de. mais li moo neexal lamb. li mu Ama ambianceur la et puis Amba boromu fit la te moom ak Franc dina metti ah. tey laa xam ni dina metti parce que ñoom ñaar ñëpp nee nañ bu fi face à face am nanu bëri léegi. stratégie bi. waaw ak dañu Ama kar na ko fi 2 fois. waaw fekk ko ci géew bi paqueté ko. fekk ko ci géew bi songoog moom lu ne mu def ko moom Ama mais nag defante na ko ku wóolu boppam de. Franc ku wóolu boppam la combat la nag combat bu neex la war a doon. waaw parce que combat balaa neex. ñaar ñiy bëri tolloo. ba pare bëggante. te Franc dafa ne siiwee daan Ama ni siiwee daan. Franc pour wonewaat beneen Ama Baldé parce que xam nga dafa jóge ci défaite te Modou Lo ko daan te Modou Lo Parcelles la dëkk xam nga loolu tamit genre revanche bu ndaw la rek. Siteu nee na moom moo téye lamb ji si loxoom. Balla Gaye di ko non lamb ji papay kenn ak yaayu kenn moom ko waaw loolu mooy wane ni combat bi dina neex rek. dina neex Balla bu mu dugg ci piège yu ñëpp géeje way daan nanu Siteu bu mu dugg ci boobu piège lamb dafa salte lamb baaxul lamb nu ne mën na koo ñëwee quoi. waaw mais l'essentiel nag Siteu na xam ne nag Balla lay bëreel te Balla beneen affaire la de champion la te dafa mën a bëree dafa wone boppam budul benn du ñaar vraiment Balla Gaye kenn du ko présenté ci lamb daal waaw. tey Pokola def na benn exploit face à Talfa. waaw Pokola moom laay wax léegi Pokola bu dama ni bu sérieux mën na am lu ne ci lamb na sérieux dem entraîner ji doon un professionnel. fayeeku li nit ñi di fayeeku Falaye Baldé daawul fayeeku ay millions te moo mënoon ci làmb ji te mooy maamam kon que yow boo dee fayeeku ay millions nag jamono soppeeku ba millions yi dugg ci làmb ji mu fekk la fi na góorgóorlu bu góorgóorloo mën na am dara ndax te cuune daanul cuune de Talfa la daan te Talfa xale bu mën a bëree la. le cas de Diène Kaïré. waaw non Diène Kaïré dañ koo boolee ku këpp doole non dañ koo boolee ku këpp doole nag. mais est-ce que forme bi andi aussi. waaw forme bi gisuma man je sais pas ndax baax na baaxul mais daal daa bëri ku këpp doole nag sincèrement parce que jël bu mel nii ku la mën da la koy daan ku la ëpp doole Yékini Baboy laa gëj a gis waaw yëkkati na ko daaneel na ko jël bu leer c'est-à-dire bu Yékini Baboy bi moo gën a c'est le meilleur spectaculaire parce que c'est le meilleur fa la génne waaw Diène non Diène mën naa bëre nag Diène nag moom mën na bëre ak génération Diène moom làmb jaa ngi fi bu dee dégg naa ci géew bi mu ne bàyyi naa waaw day wax rek bàyyiwul dara xol bee jeex rek loolu mbëri yàgg na koo wax te teewul nga dem bëri ji waaw di leen gërëm di leen sant quatrième tigre de Fass qui sera le quatrième tigre de Fass loolu nag jom moo ko fay yóbbu nit
jom te Fass balaa ñoo tuddee ci keneen Tigre de Fass dinañ ko seet. ah oui du ko jël rek n'importe qui rek daan nga 2 combats 3 combats rek ñu jox la ñu daan ñu kii la. gis nga Serigne Ndiaye wane fulla ak fayda Lac Rose mi ngi nii bëgg a ñëwaat Gris 2 na am combat liggéey bi loolu laa gis mais tey Zarko jël bu mu daanee ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ndax gis nañu Balla Gaye moo ko fi daanoon wala bi gàtt tey mu ñëwaat répété loolu noonu dafa mel ni Zarko am na exploit bu extraordinaire. ah exploit kay maa daan Gris Bordeaux ah yow Gris Bordeaux bu am tour ci làmb boo ko daanee da ngay dem Zarko dama ne la kenn dootu ko bañ et puis il a battu Gris Bordeaux de la même manière bi mu daanee booy yëpp ñoom Diène Kaïré rek ñoom Ada Fass ak ñoom Ñaabu Ndaw ak Mbay Guy geek ñoo ñëpp ni mu leen daane rek la daanee Gris Bordeaux. bi def na effet. ah mais yow kii daa am fulla Zarko daa am fulla am fay. mais gis nañu ba tey chaque jour c'est le même Zarko ah. waaw ci li nga xamante ne moom mooy ci ruube bi gis nañu dafa perturbé waa Fass ci sawu mbaam mi conteneur sawu mbaam tey la fi indi ñu gis ñoom ñëpp seen blouson yeeg foofu rek est-ce que gagné wu fa combat bi. combat lan sawu. non tey dafa ruube ci bukaayu Fass ñëpp est-ce que foofu rek gagné wu fa combat bi ndax gis nañu ñoom man pare naa ngeen psychologiquement gis nañ tey psychologiquement tey dafa ruube ci bukaay bi ñëpp ñëpp. non Zarko nii la mel ba mu ñëwee ci face to face ba noonu la def wone boppam Zarko daal li ñuy wut ci mbër mi ngi ci Zarko ku soxla mbër jàppal Zarko waaw ku soxla physique Gris biir bi xaw na rëy daal waaw biir bi xaw na rëy quand même ay mbër yu biir yu rëy yooyu xewi na léegi ah way léegi da ngay am physique bu baax yooyu temps ñoom kii la. léegi moom fan la jëm moom kan man ngay laaj fu Gris jëm booy Gris ngay mbala. non gis nañ combat bi yéen ñëpp da ngeen doon wax bi mooy dernière chance. waaw laaj ko Tafa Gueye moo ne woon bi mooy dernière dem leen ci Tafa Gueye ngeen ni ko koy jox Gris. mais est-ce que mayul mënul may booy chance. yan booy. xale. fils de Balla Gris Bordeaux fils de Balla. fils de Balla Zarko la soxla. waaw mais fils de Balla bu bëggee ñu jox ko ko. moo mais Gris mën naa may booy chance. booy yi nga xam te def nañ exploit kon Bombardier ni maye booy. pare naa. kon Bombardier ni maye booy chance. Bombardier man booy xam nga lu ma la bëgg a xamal man reporté naa làmb ñoom bi ñu nekk ay xale may wax ci ñoom wax yoo xamante ni dañ ko doon wone physiquement techniquement mais actuellement nii am na y a des lutteurs yoo xam ne seen nekkaat ci làmb day metti dañ fiy nekk rek mais pour ñu mën ci am ay exploit yan daan am dootul yombati kenn dootul parce que déglu ma làmb doole xale lamb doole xale bu la ci kenn nax mbër mu mag âgé ak mbër mu ndaw di rakkam souvent xale bi mooy daan. Alburax non Alburax félicitations vraiment liggéey nañu ni lamb ji mel tey ji et puis di remercier la jeunesse ñëw nañu fees dell lamb ji li mooy wane on a une jeunesse vraiment extraordinaire lii ñu def ni tey culturellement ah sportivement ay jeunes rek ñëw dugg loolu mooy wane ne lamb dafa am doole vraiment. ah Ama Baldé Franc combat bu neex lay doon vraiment parce que ñoom ñaar ñëpp wane nañu seen Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le 3e tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloo wee ak Tafa Gueye numéro 2 Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathia Préra mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le 3e tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag
ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral waaye mbokk yi Alburax du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2 Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathia Préra mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Alburax Events.